ba dé lool mo taxone fan yépp mën na bon ko digi digé mais inshallah rabbi dina dem lu ci yalla andé mbay yenn gis nañu course renaissance gis nañu course kirène gis nañu course dara lepp nga yëkëti ay teranga joxé ko teranga yu bari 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 lepp luñu fa sédélé ci teranga ya ko joxé lepp lan mo lan faral waaw dañuy sante yalla rek départ bi dem na dé ñi sante yalla rek départ bi jog na mbay jeen waaw kon ñu may ñëwaat ñu ñëwaat ci kanam tuti jërëjëf ñogi nekkon mbay jeen légui wa jërëjëf tax na ti ki nga xamanteni ni nak ño genn ñom ñoy puissant yi du groupe supérieur yi nek ay puissant ki nga xamanteni ni mom lañu door mu genn moy seeking gold nek doomu bawi nanga mais en deuxième position Ablaye Kassé mo war ki nga xamanteni moy favori bi di ki casse de monde en troisième position doomu dala xani bobu di le magal bu maître Moussa Mbacké mo fa nek monté par Mohamed Gadiaga li moy groupe supérieur yi wara daw tay ci une distance de 2200 mètres mam gagne wa la xat comme niñ ko waxé ci Kings of Gold mo nek ci kanam nonu en deuxième position le grand favori ci casse de monde le magal ñoo talon nak de peut-être tok li xamanté mom en troisième position ñu nek né ci digi talal ba tay nak gis nañu 2200 mètres lañuy daw mu doon lo xamanté ñu koy doga daw bi ku suñu tijé ba tay parce que 2200 doon daw ñu yokalat leen defal leen 1600 tay nak defal leen 2200 mètres mo doon ku su xam tamit ku su tan tan la ku su xel la xel ak xalat waye ki gën tay moy ci Kings of Gold deuxième position ki casse de monde yokol di mu bi la xat merci beaucoup mam gagne ki casse de monde nak jël na relève bi mom doomu red bag marque os estime dalahani darshan sur les khay mil rif nafa ban nasrullah mais ñew ki nga xamanteni moko sikku mu nak sa simam rek moy mongu bobu di la magal nek doomu dalahani dalahani mo raw arc de triomphe en 2003 nek doomu darshan kon bo xolé ñaari fas ci kanam ñom ñaar dañu bok mais tay nak ki nga xamanteni ni moy le magal marqué na doufus ki gri ki casse doomu mais sami mo ñew en 3ème position nga xamanteni mo jital fas ci moy flash Mambo nek doomu Mambo King mais ki nga xamanteni mo genn nak actuellement moy ki casse doomu wala xat comme ni nga waxe ki casse ñew na ci kanam ak deuxième position nek la magal ñu sétu dans sami comme ni ma ko waxe nga xamanté sa xel day def ci chaque part sa xel aussi day def ci xamanté ni mom moy lobal losu kon sétu dans sami ñewat nañ tek lo premier ak deuxième position troisième position sami mo fa nek sami mom doom pilatial la pilatial mom quatrième position nek nga xamanté ni mom moy ilbrio wa ba tek genn moy ki casse de monde doom red black la marque of système dans sami sur la xay même bi na fa ban nasrullah joxe nak li nga xamanté ni tolo nak juroomi longueur deuxième position la magal mo fa nek mom tamit doomu dala xani la da sam ci lay xay min dina ba nasrullah seigne abdullah khan merci beaucoup mam ngay tourner nañ tourner al xombal bi ki nga xamanteni ni mo genn ba tay nak moy ki gas doman jiwi nday neena jeexna tak neena nak te zoko bi tay ki gas doman rawna ki nga xamanteni ni mo ñew en deuxième position nak moy le magal nek doomu dala xani monté par mohammed gadiaga dala xani nek doomu darshan en troisième position nak sami mo fa nek en quatrième position koku moy on blue moon mais ki gas doman mu ngi ni bu ñu ñëwé dañuy té ki gas doman favori incontestable si ngeen na lead 5ème réalisation tay ci distance 2200 mètres en deuxième position le magal monté par mohammed gadiaga troisième bi di nek numéro 5 mom sami mom doomu palatial la nga xamanteni ni nak moy 4ème 5ème bi ñom lañuy xarandi parce que leen ki gas do mon jox dafa bari lool mam gañ tolo seigne abdoullah khar wa moy lima la wax rek dafa gëna conserver place favori di féliciter bu baax el hadj ci la bi nga xamanteni wax deug yalla mo ci nek wa 4ème bi ak 5ème baangi ni ci digënté nga xamanteni moy le numéro 6 ak le numéro 7 lool baaw ki nga xamanteni